nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. sant suñu borom tabaraka wa taala ci fekkeloo gim nu fekkeloo shahru ramadan, di ko ñaan subhanahu wa taala mu tawfiqal nu ba ñu taxaw ci li ñu ci war a taxawee ci ay jaamu yàlla te suñ borom nangul nu ko. ñu xam ne koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne mën naa yar lool bakkanu doomu aadama te bakkanu doomu aadama yar ko ba mu bàyyi bànneex yi nga xam ne du yu dagan yu ñu ko tere la. loolu mooy tax mu mën a sell, mooy tax itam mu mën a texe. borom bi wax ne ko amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. naha nafsa anil hawa, tere bakkan al hawa muy bànneex, loolu koor da cee ràññiku lool. moo tax xeet yu fi mas a jaar rek suñu boroom xamle na ne farataal na ci ñoom koor, kama kutiba ala allazina min qablikum. te mel na kon yar la boo xam ne bakkanu doomu aadama bu nekk aajowoo na ko ngir mu mën a yegg fa mu war a yegg. koor nag buñ ko seetee ci aaya bi, diggante iman ak taqwa moo ko séq. iman moo koy tàmbali muy gëm yàlla, waaye taqwa moo koy eggale muy ragal yàlla. ci diine ji lépp lool la, al iman wa taqwa. ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun allazina amanu wa kaanu yattaqun. ñii nekk awliyaullah ñu ñu féeteeg yàlla, jébbal ko seen lépp, yàlla nangul leen ko, ñooña ñooy ñi boole al iman wa taqwa. kon suñ borom koor mi ngi ko digal ñi gëm yàlla, yaa ayyuhal lazina amanu. kon faw nga am iman booy dugg ci koor gi, faw nga ëndaale al iman, ngëm gu mat sëkk. ngëm nag buñ ko waxee mooy tawxiid, wéetal suñu borom tabaraka wa taala. waaye mi ngi yegge ji ci taqwa. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. kon farataal giñ farataal koor gi dafa am jubluwaay, ni ko jaamu yàlla yépp amee. jaamu yàlla gu nekk am na jubluwaay bu muy def ci defar doomu aadama bi. suñ boroom ne kon farataal na ci yéen koor ni mu ko farataale ci xeet yi jiitu woon, ndax ngeen ragal yàlla, ndax ngeen am ak ragal yàlla. day mel ne aw jiw ak meññat moom muy meññ. xam ngeen ne garab wala tool loo bëgg a am rek faw da ngay amu jiw. jiw moom yaa koy andi, da ngay andi aw jiw ji ko. su ko defee nag la cay topp sax gaag màgg gaag, bu dee garab la bànqaas ya muy am ak xob yaag tóor yaag ba muy meññaat, meññi doom ba nuroo ak la nga jiwoon. kon al iman wa taqwa benn la, waaye al iman day ne ci xol bi moom. taqwa nag mooy bu dem ba feeñ ci cër yi, benn cër bu nekk di doxe taqwa feeñ ci, feeñ ca wax ja, feeñ ca la muy dégg, feeñ ca la muy gis, feeñ ca la muy dox. lépp lu muy def rek ragal yàlla ga daf cay feeñ, te mooy ngëm yàlla ga newoon ca xol ba moo génn si waat ba feeñ ci cër yi. ni nga xam ne doom bi nga jiwoon ci biir suuf
moo dikkaat jaar fi mu jaar ca bànqaas yaag ca xob ya bañ gis ko muy langaat ci kaw gis ne meññal ma kat la ñu jiwoon mi ngi nii ñibbisiwaat na loola bu boobaa garab foofu la yem garab su demee ba meññi mënta weesu meññi doomu aadama bi itam kon diineem fi muy yegg yemukaay ba mooy ragal yàlla waaye ragal yàlla gi nag ndax mat naa matul nag kooku la suñu borom ne moom moo ko xam fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ki matal ragal yàlla nga xam ne kon diineem mat na loolu yàlla rek moo ko xam moo tax kenn du ci naagu di wane ne man am naa ragal yàlla kon egg naa sama diine mat na déedéet loolu jaam bi bu delloo ci boroomam tabaaraka wa taala ci la koy xam waaye jamono bu nekk rek day góorgóorlu di wéral diineem ba buy dajeeg borom bi tabaaraka wa taala fekk mu am diine ju mat sëkk kon nag tàmbali bi nañu wéralaat sunu ngëm yàlla ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee man saama ramadan imaanan gis nga ko imaanan ngëm moo la tax di woor loolu bu la rëccee rek doo mën a egg ci taqwa bi mel ne nawet bi boo amutu jiwu rek xamal ne kon doo mën a deqi wala doo góob wala la nga ji baaxut saw jiwu baaxut ko itam doo deqi wala doo góob wala sax ji nga waaye nag la ca war a topp ci mbay ma defoo ko mooy ne nga gëm nga yàlla waaye nag diggante imaan ak taqwa li leen di jokkale mooy jaamu yàlla yi moo leen di jokkale waat ni nga xamee ne doom bi nga ji ci suuf li koy jokkale waat ak meññet ma ca kaw mooy dattub garab geeg banqaas yeeg xob yeeg tóortóor yi mooy dem ba jokkale waat ko ak meññet ma wate gis nga borom bi ne yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallasina min qablikum laallakum tattaqun gis nga ibaada mooy andi taqwa waaye nag ibaada itam muy jaamu yàlla mi ngi sukkandiku ci imaan kon nag dañu góorgóorlu bu baax ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te nangul na suñu jaamu yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضان رضاك رمضان رضا يكفينا رمضان رضاك رمضان رضا يكفينا